aywa aasbillahi min asheytaani rajim bismillahi rahmani rahim allahuma salli ala sayidina muhammadin alfatih lima ughliqa walxaatimi lima sabaqa naasir haq bilhaq walhaadi ila siratika almustaqim wa ala alihi haqa qadrihi wa miqdaari alazim yaa himmata seyqi uxdur lana bi asal maxdari waltaatufi bi nasratin taatina bisfar mbokki daara ashaabu cheikh del saana ci daara bi ci lettre Michri ci xatam ñaar fukk bi ak juróom-ñeent lettre bu am yitteel nag maanaam bu ñu war a yittoo ñu ci paas benn nekk ci lañ nekk alhamdulilah xëmb kenn nag moom alqaayilu mooy ka wax alamtara xanaa gisoo alamtara xanaa xamoo ila rabbika kayfa madda naka la tàllee asila takk ndeer bi kër gi au lieu mu ne kër yi mu ne xoola ana xamoo ni yàlla tànnalee ni mu tàllalee kër gi ba ay ba jeex wa salaamu salaam ala samsi nubuwati salaatu yàlla nekk yaa xam ne moo jantab nubuwa adaalati bi nga xam ne moo tegtal alal wilaayati ca wilaaya ga jantab nubuwa moom moo dikk jam wilaaya ba ñu gis ko ala samsi nubuwati adaalati al wilaayati xaw ma nag waxul wa salaam ala samsi nubuwati adaalati al wilaayati nubuwatu jantam moo ñu wan wilaaya bi ndaxte mooy loo xamante ni ma ngay tàlleeku ama baadu gannaaw ba ma sant yàlla waaye nii man Michri day nasartu xool naa su'aalakum seen laaj ay yàlla ak yow mbokk Mouhamadul Amin te Mouhamad Amin laaj bi ngay laaj xam ne lay lan luy guddi gi wanaari ak bëccëg la day dégg naa sa laaj bi nga naan waaw guddi bëccëg lan la fooy seen bay rawma nekk na seen diggante tadaaxulun ak duggante dañoo ràbboo guddi bëccëg dañoo rabaskoo duggalante ka tadaaxuli xadratay nii naka duggante ñaari pays allati ni ñaa xam ne xumaa ñoom al aaya tey nii ñooy ñaari aaya nag ñaari pays yi nga xam ne ñooy ñaari aaya ñaari pays nañ duggantee ñaa xam ne ñooy aaya noonu la guddi ak bëccëg jaxasooyee xumaa al ayatini al laylu wa nahaaru waqad ja'alahuma def ne nag allahu yàlla liman araada ko na moo an yusakkara mu fàttale ko aw araada wala mën a mu sukkoran sant lee tax na mu indi guddeeg bëccëg nii pour mu war ñu ñaari gaa yoo xam ne ñoom ñaar dañoo rabas ko pour nag boo xoolee guddi xool bëccëg soo bëggee fàttaliku yàlla nga fàttali ko ci soo ko bëgg a sant nga sant ko ci waxal la man yudriku neew na ko xam nag jot alfarqa séparé bi jaar bay na seen diggante neew na koo xam nag bi jaar diggante guddi bi ci baax boobu ci ma bëgg nag an ubay na biral tarafan ab pàcc misaal rek loolu su ma wax lépp maam lu ma ca pàcc moo ci wax mooy la mbir ana xaasal wujjóot nag ko wujjóot
wujjóot bii ana sal wujjóot àll si bi nga xam ne bay na ay ni naa mi ngi suñ kanam ñun ñii xam nga ki ma joxoñ de mbaa dégg nga li ma joxoñ wujjóot bii nga xam ne mi ngi toog suñ kanam foo moom zillul mamdood mooy ker ga ñuy tàllal ndaxte kële masër la masërul ismi la kële masërul sifati la moom nag silu la kon nag boo diggee takk ndeer bi maanaam ker ga wujjóot bii toog suñ kanam mooy azillu al mamdood almusaar moom lañ joxe ila jëm coom fi aayati alam tara xanaa xamoo ila rabbika kayfa mada silla moom nii lañ joxe gis nga te tudd ma kenn nag wujjóot bii moom la ñu ci aaye alam tara waxoo moom wujjóot bii mu tarakkabun dañ ko teglante min wujjóoday ni ñaari wujjóot ñaari am lañ rabaske mooy amam ci mu rakkabun min wujjóoday min waccin ci côté bële wa min waccin boo ko xoole àqal benn mu rakkabun dañ ko teglante min salaasatin ñetti teglante ñetti lañ fa rabaske soo ko xoolee côté bële nga ne ñaar ñoo rabas ko soo ko xoolee kenn beneen côté ba nga ne ñett ñoo rabas ko wa min jihati uxra nga ne déedéet min arbay ñeent ñoo rabas ko kon nag yow yaay xool de wujjóot bi soo xoolee ca fële nga gis nag ñaar nga dikk fële xool ñett nga gis nag fam dikkee mu nekk ñeent toujours dafa ñuy nag ili ci moom alxanaasiru al arbaati quatre matières yoo xam ne mooy cosaanu matières yi quatre lañ yi nga xam ne mooy original yi matières yi ñeent dong lañ lii la doo xoole foofu amaan wujjóodaani ñaari xam-xam ya te mooy ñaar yële fay na hoo tajalil ahmadiyati al ula fil ahmadiyati asani la ilaha illallah mooy tajali ahmadiyati gu njëkk ci ahmadu deuxième foofa nag boo xoolee kon ñaar nga wax na kon nga fa tegee fii ahmadin min ahmadin tajalil ahmadiyati awla fil ahmadiyati asaniyati kon boo xoolee mu jaar ñaar waa ma salaasatu soo xoolee ne turaal fa bi nësël illa al muhammadiyati al mutawassitati bayna al ahmadiyati soo xoolee ñett nag mën ngaa xool nag muhammad yi ba jaar diggante ñaari ahmad yi muhammad ba jaar ci diggante ñaari ahmad yi ndaxte wallaay moo tax képp koo xam ne yaa ngi yeb ñi indi départ bi nga xam ne mooy départu musaakar ndax ba nga dikkee ne ësël ne ahmadiya nga dikki ne ësël ne muhammad yi léegi nag kon muhammad yi jaar na foofu ba nga ne ësël ahmad ya kon ko fa jaar muhammad yi nga dikki nag te foofa kat nga dikki ne abad ak ësël ba ñoo dikki kii de ëwalu kii de aaxuru du ñaar fa nekk ka dikkoon de ësël moo dikki de ëbët kon kenn fa nekk rek mooy Muhammad yi moo jaar nag diggante ëbët bi su ko defee kon nag
boo xoolee na ahmadi un li bu njëkk ba ak ahmadi ñaareel nañ jaxasoo nga ne ñaar la soo xoolee Mouhammad bi jaar seen diggante nga ne ñett la ah al mutawassit ci bayn ahmadi yi kon boo xoolee foofu bi jaar ci diggante waamal arbaatu boo ko xoolee ne ñeent la fa bi nasari mooy boo xoolee ila nisbatul xilaafati boo demee ne lay dikk ànd ak xilaafa ka soo ko tuddee xilaafa man ngaa wax ne kon nag ñeent la wali xaasa li tax taraa ngay gis asalawaatu julliya al mafruudatu yaa xam nañ ko faraatal ñoom itam xaalal min waal yi ci rabbin wi la dikk nag julli juróom fa suba alis yaa xam ne woowu awlu naxaari suba gi yaa xam ne mooy njëlbeenu bëccëg rakkaataani ñaar rakka lay doon mu fàttali ko nag ñaari ahmad yi asaar ci lal muhammad yi ci ñaam ñaar bu njëkk ci muhammad yi ñaar ña bu njëkk ci muhammad yi kon nag foofu la nekkee li annaha foofu attajali saani fi ahadiyati wa waahidiyati ndaxte moom mii de muhammad ya mooy tëjale ñaareel ci ahadiya ak waahidiya moom mii moo dikk de ñaareel kon nag kay julli ga moo di ki génn ca ñaar la wataraa nga gis asuura tusubaar arbaan ñeent la li àndal ahmadiyata ndax ahmadiyata attaaliya xare mooy deuxième yema mahaalu sóori xaqaayiqi moom mooy place feeñakaay xaqaayiqi moom ahmadiyata moom moo digga feeñakaay xaqaayiq al awliyatu yaa xam ne mooy xaqaayiq awliyaat ya wal aqri ay xam ne aqria asaayira ak bàttin yëpp moom mii nag nga xamante ni moo dikk de ahmadiya taaliya bi moom ba mu dikkee loolu la wane ndax dafa indi ñaaram ya ak yële kon nag wa taaliyaati zikran ak taaliyaat talal fata watara da nga gis alatara tàkkusaan arbaan mu ñett laanal xilaafata ndax xilaafa yi moom al martabatu mooy martaba al jaamatu boo dajale baynal ismi diggante tur wa sifati ak melawa wa saati ak jëmu ji ba mu dikkee moom xilaafa bi moo dajale ñett yële ak moom mu ñeent kon moo tax moom itam kon 4 rakk lay doon paasiri awqaat nahaar yi lii mooy éeru bëccëg ji kon nag war tëjëliyaatu feeñukaay ak yoom yaa xamante ni mooy feeñukaay ci bëccëg ba kaasal alami ci biir alam léegi nag boo déggee yow ma rek mooy bëccëg lii mooy tijjalaat yow mi ci biir xaalam bii xaalam bale nii la def suba tusubaar tàkkusaan wali lay lii ñel na guddi almaxribu wal isa guddi nag am na timis ak gee loolu lum tolloot nisbatul waahidiyati almusaaru ilaha mooy nisa bi waahidiya ba nga xam ne mën a joxeñ ci wolof fi allahu moom wóoratu Muhammad ak yàqale mooy wóoratu Muhammad moom lañ indi kon nag lii moo di que nag da ñoom kon nag fa laylu aalamu sifaat yi li ma wax te leeral te mu naqaree mooy aalamu melo xamu la ne ruuxu guddi la ndax luy guddi mooy loo xam ne man too mën na ko gis waaye nag ñu tey bokk
ci xel rek nga doon jàpp ne kon nag yaram moom mooy nangam kële mooy nangam waaye dëgg-dëgg xaalamul sifaat fa laylu alamul sifaat wa nahaaru alamul asma moo nekk alam tur yi kon nag fa xaalamul arwaay xaalam yaru yooy daw boo googee alaylu mooy guddi wa alamul asma xaalam yamay daw boo moom anahaaru mooy bëccëg isan boobaa xaasal alam bii xaalam xaasal xaalam lépp ku la lépp boobu anahaaru mooy bëccëg wala lu ak guddi fii léegi kon xaalam bii nii mooy alam bi nga xamante ni guddi bëccëg fii nisba yi ni ñaari nisba nisba yi laakin xaqiqat layli dëgg laylu guddi xaqiqamba foofu anahaaru mooy bëccëg ndaxte guddi moom fam nekk bu bëccëg di ko doon bu liggéey wa nahaaru bëccëg woo moom ne alaylu mooy guddi kon du ñaar fi nekk kon nag boo dikkee moo tax ji nga dama lii yëpp war nañ ci compter di jàppee bañ a jàpp bu ñu ne lu bootu dafa nekk fa léegi daa nekk déedéet dañu war a xam ni mbir yi taxawee kon nag laakin xaqatu laylu huwa annahaar wa naar huwa alaylu wa bayaanu saalika li koy leeral an al xaqiqata al muhammadiyata yemam annahaar mooy bëccëg xàqa muhammadiya li neex dàq soo xamul ne xàqati muhammadiya mooy këcc kanamam boo ko xoolee ba ca gannaaw du baax kon nag hiya moom anaar kon nag moom moo ko doon alxaqat muhammadiya hiya anhaar alxaqiqi yaa xam ne mooy bu dëggu baa dëggu nag moom xàqat muhammadiya hiya anhaaru bëccëg bi nga xam ne mooy bëccëg bu mu ko dëggu ko nag wal xaqiqatu al ahmadiyati ahmadiya xaqiqam la hiya moom alaylu mooy laylu al haqiqi moom itam mooy guddi gu dëgg bu ne guddi biti gii guddi wane la waaye guddi bëccëgam dëgg mooy xaqatu muhammadiya ki nga xam ne mooy guddi dëgg ba mooy xaqatu ahmadiya laakin waaye bi tëjëlil muhammadiyati ba muhammadiyati jële fit ahmadiyati saar la fi nag soo naar yi photo yi nekkoon ci bëccëg la fa nekkoon yëpp ak photo yi ba ko muhammadi bi signalé ci ahmadi bi lañ gis nag photo yi fi xaqiqati layli ba nekkoon ca dikk guddi ga maanaam guddi ga mooy naka xam nga toujours moo tax kilise day lëndëm falaw laa samtul muhammadiyati bu taxaw na jant muhammadiya maa saar bi fay yowmul ahmadiyati bésub ahmadiya bi ahmadi bésam te ahmadiya bi ñu ko wax bésam rek mooy ka ca kanam kon nag ñu ngi nii jantam muhammadiyati bu mu as feeñ moo tax ñu jësat bésab ahmadiya bi falaw laak yàqal xaq-xaqan wama duri su taxaw na yow mii nag dàqati muhammad yi bii xàqu day ne càqam ko kenn ko gis faasi lii isaaraatun ay joxoñ nañ taftaw bokk na mën a làkku meen baabu farqi indil naa leen ay joxoñ yoo xam ne mën na indi bunta teqale wal jam i ngeen xam lan mooy farqu ak jam al farqu al jam jam an buñ groupé nga xam ko wastas si tan buñ séparé woo nga xam ne kat buñ ne guddi ak bëccëg ak a nekk seen bés ba mooy yawmu ba yawmu booba bu taxaw ne jant ba la fee dox doo gis nag kon nag jant ba la moo tax ñu xam bés bii nga xamante ni mooy bésu yawmul
ahmadi bi wasalaam assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu cey ah dama bëgg